bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di nga te mel ni saalit nag dee saalit ay saa doom ja ay saa gone gi saa ngone gi ay saa tuut tànk bi saa doom ji waay ngay saalit nag sa ñaar loxo yi ci nekkoon ana lu nekkoon saa loxo yi ci sama loxo yi laa sànnee saa doom sa ndox ma waa saalit na de waaye nag daa déconnecté waat ñëwaat na yàlla jéggal ma sama néew doole ak sama jaxasoo yàlla fàttewu ma ni ku gëm yàlla laa jébbalu naa ci yow xam na ni leen ma digoon dëgg la yàlla nga wàcce ci man ak dal yàlla na nga takk sama xol ba mu dëgër yàlla na nga ma musal ci afi seytaane ak jax-jax say seytaan xamale woon nga diggalee woon ma ko it ci sa wax yu ni sànnil xale bi ci def ko ci kees gi nga sànni ko ci ndox mi yàlla nga raxas sama xol ci sikki sàkk nga def ci sama xol ak wóolu muy yaqin yàlla na nga ma defal ak dal ci sa àtte kon soxna dafa déconnecté waan waaye mujj na am na connexion nag waaye ndeysaan ba tey ñëwagul yaay ñëwal dabi Moussa yaay booy kuy Moussa sa doom sa soppe sa doom ji for nañ ko ca ndox maag garab ya ñu tudde ko Moussa ñen ñoo ko tudde Moussa njabootu Firawna mi rey yàlla sotti na xolam na sànni na mbëggeelam ci ñoom kenn du gis Moussa loolu daf koy bëgg sopp ko ba ci Firawna sax mu bëggu koo rey sax saa doom li ngay wax dégguma ko comprendre ma de ana saa ndoom su tuuti sax ma nga ca pale Firawna ba de ay waay Mariam foowe Mariama bu wax ma dëgg bu ma foowe jomb naa di foowe saa yaay ndaxte yaay ju baax la yaay ju yërëme la du ma fooy sama yaay xanaa ndox mi kees gi këpp ko ci ndox mi xanaa géej gi laaluñu ko duusi géej gi xanaa gaynde géej gi lekkuñu ko gaynde géej gi lekkuñu ko yàlla musal na ko jooyu yëpp ko gis sa gëti bopp maa ko gis saa ñaari gët mu leer naññi loolu noo ko bàyyee nag maa ngi ko bàyyi ca loxoy jaami Firawna yu jigéen yi ñu ngay wutal ku ko nampal ñëpp yàlla xañ na leen nampalu xale ma ngay bëgg a dee ak xiif saa yaay ay waay maa ngi waat ay saa doom ji waay ay saa doom ji maa ngi ko bàyyi mu yuux rek woo ca kaw di woo yow yaay maa nga naan yaay gaawal ñëw ci man yaay gaawal ñëw ay def may woo yaay ñëwal ñu dem soxna Firawna si nga xam ni mooy kilifa ga mi ngi lay xaar pour nga ñëw nampal doomam ji Moussa doomu boppam jan doomam da koo doomoo de dañuy Firawna bàyyil xale mu nekk suñ xelum del bu ko rey amaana mu jëriñ ñu wala sax ñun yal na ko yàlla fay wépp yiw yal na ko yàlla fay wépp yiw yaay looy xaarati ñëwal ñu dem nga nàmpal sa doom allahu akbar mbokk yi dégg ngeen li ko Mariam wax nee na ko doom ja kees ga yóbbu na ko ba ca géej ga ba ca pale ba buur ba jël na ko Firawna da ko doon bëgg a rey soxnaam si di Mariam Asiyatu bintu Mazahim alhamdulillah Asiyatu bintu Mazahim nee na ko bu ko rey waay nañ ko def muy dalal sunu xel ndax mu suñu am doom wala lëllëg mën nañoo jariñ ñëwal nàmpal kër yépp ku ko ci jël xale bi bañ a nàmp buur ba nag mi ngi sàkku ku ko nàmpal yaay nañ dem nga nàmpal sa doom ndax nee naa leen mën naa andi ko nàmpal kii mooy soxna si Firawna Asiyatu bintu Mazahim li tey problème am rek mooy kan mooy nàmpal xale bi sama kilifa gi ni bi xuur ndax xale bi am na ku ko nàmpal déedéet
daa jooy ba sonn mu nelaw xanaa daa xam kon loolu de wóoruma li tax ma dugg si fi nag mooy damay ñaan ndigal seen xuur sa frère bi moom laa lay ñaan ndigal pour mu dugg si. seen xuur mooy frère wu soxna si seen xuur pare nga ci li nga doon def ci tartibaat yu ma lay ki affaire nguur yi sa sœur xaar ma ñëw xale baa ngi ci jàmm ñëw lépp ni nga ko bëggee dana yombi noonu kon jërul ngay ci noppal dalal rek dalal waaw dafa am lu mu bëgg a waxtaane moom nag moo tax ma dugg si fii frère u soxna sii la magam la damaa bëgg a waxtaan ak yow waaye bu ma bett ci say melokaan kenn bu mu dugg ci suñu diggante bu mu ñu dégg ndax bëgg nga xam buur bi li ñu doon waxtaane ba xam nga ko wala balaa loolu sax lan mooy secret ni nga jokkoo ci xale bi ah noo jokkoo ci xale bi lu xew lan mooy secret bi allahu akbar ñu déglu fii nag mbokk yi am na secret bu tax day ndaw si jokku ci xale bi lool ca loolu mu saam muy Moussa alayhi salaam moom la bëgg a nettali waa ji nag tàllalal loxo ba xoolal saa loxo bi li ko li ma daloon saa loxo bi mun naa la koo wan benn yoon benn bés dama ko doon nëbbu ci saay yéere nag ak saay takkaay kenn xamuloon li xew maa ngi fàttaliku la ma la ne waxoon waaw maa ngi fàttaliku der bi moo amoon dafa am feebar bu ci nekkoon sa yaram feebar bu nekkoon ba baras la woon mooy mbas la woon feebar bu bon la woon boo xamee ni kenn mënu ko woon a faj amuñu woon garab docteur yi amuñu woon garabam demoon ba tax sama yaram yi feebar boobu nag xool ko léegi loxo bi xoolal kéemtaan bi yàlla def sama loxo bi léegi seeti nga dara ci sama loxo bi feebar dara gisuma ci dara newatu ci tey day ci suba teel ba ma xëyee damaa woon ca tefesu géej ga ma toog comme na ma ko daan defee balaa jant bee fenk may ndékki man daal xamuñ lu ma jot rek am na daal lu jékki-jékki wàcc sama kaw damaa xamul ndax ngëmmentum nelaw la wala damaa fàggu samam xel a dem mu mel ni daal dañ ma ku gëmmentu rek ma jékki-jékki ni jàkk gis ak leer bu jógee ci géej ci ndox mi di ñëw waaw ceeñeeri géej gi di ko sànni muy ñëw rek leer googu ma daal di tàllal saa loxo ca leer ga nag am lu nit daal di romb ci man rek dugguma rek ma daal di jël ci sama loxo booba raay ko ca ma daal di koy raay ma tàllal sama loxo ba raay laal tàllal ko rek ma xool ñi may wër soxna yi ma wër ay soxna yi daal waaw ñu bari seen xel daal ña nga ca leneen rek ba ma ko gisee nag am ñu indil soxna yi indi benn xale xool ko daal jekki-jekki rek sama xel may ma daal ni ma laalal sa tifli ma sax samay tifli rek daal di koy raay ci sama loxo bi comme na ma ko gisee woon daal di sama xel jox ma loolu ma daal di raay sama loxo bi samay tifli rek te sama loxo raay ko rek maa ngi waat ci ki nga xam moom lay jaamu ci dëgg damaa jékki-jékki rek feebar ba yëpp dañ loxo bi wér peng set wecc dara nekkatu ci yëgatuma dara yëgatuma benn feebar وإذا بذراعي سليمة نقية كأن لم يصبها شيء ndax loolu wax nga ko kenn ci ñi la wër déedéet waxuma ko kenn damaa nëbb samay mbir بل كتمت أمري waxuma ko kenn فلم أذكره إلا لك الآن dong laa la ko xam naa bu wér ni daal قد عرفت يقينا xale bi leer la gu jóge ci yàlla أن هذا liir googu liir bi من عند الله
looloo tax nag ma xër ni sama dund nag. لهذا حرصت على حياتك. yaa ngi dégg daa mel ni nàmpalkat yi ñëw nañ de. اسمع. لعلها المرضع. amaana bu nàmpalkat bee ñëw nañ ma dem. مولاتي. kilifa gi. الوليد يرضع الآن. xale baa ngi nàmp de jox nañ ko benn ba muy nàmp loolu nan la mën a nekkee. أحضرت الصبية أمها وضمت. xale bi daal soxna si dafa ñëw rek teg ko ci kawam rek xale bi nangu wéenu commencé nàmp. sama kii may ma ñëw xooli ko. xaaral. bàyyil xale bi mu nàmp ba suur. man damaa am lu ma la bëgg a wax lu ma la bëgg a leeral. lu ma la digal ak jaamu yàlla boo xam ne di nga ci jige yàlla ci jëf lu tee ba du ma def loolu jige yàlla ci jëf. yàlla wan na ma kéemtaanam yu mag yi kay. yàlla dindi feebar bi nekkoon ci man ak loraange yi. yàlla faj ma ginnaaw bi ma yaakaaree ni dootuma faju kon faw rek ma def ak jaamu yàlla goog nga wax. yow sama sœur yàlla am na ab néeg ci kaw suuf daf koo def muy jubluwaayu nit ñi di am sécurité mu farataal ñi ñu aj te néeg booba ku ko bu dee mën nañ ko déedéet xaw ma ko woon. ki ma daan peñe daan na koo wax nga xam dugg na ci lislaam ki ma xamal lislaam ba sama xol dugg ci lislaam daan na ma ko wax. yàlla waajaloon na Ibrahim ab bërëb mu tabax ko mook doomam ja ñu wax Ismaïl ñu laabal ko ñeel ñi wër ak ñi julli ak ñi sujjóot ndeysaan ndax gis nga ni man mën naa dem ànd ak aji mën naa dem aji sant ko yàlla mën naa nekk ak màggal kéemtaani yàlla yi yow moom doo mën a dem benn amoo yoon moo mën a jaar ba dem laa not muy Firawna saa yu xamee sa dëgg-dëgg mbagi ni nga ko xam ni nga gëmee su ko xamee rek da lay fitnaal da ngay liggéey benn càngaay boo xamee ne càngaay or yi gën a baax la bu ko defee nga sarax ko néegu yàlla bi ndax loolu mën naa koo def mën naa koo préparer waa léegi càngaay or loolu su ma ko kii kan moo koy yóbbu mu ni man maa ko yóbbu yow yaa ko yóbbu man maa koy yóbbu noo ko yóbboo dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi ma yóbbaale ko armée bi comprendre nga li ngay wax. Firawna la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba dogu na ca dafa war a bëgg a xeex ak suri te ñun loolu su ma ko kii kan moo koy yóbbu mu ni man maa ko yóbbu yow yaa ko yóbbu man maa koy yóbbu noo ko yóbboo dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi ma yóbbaale ko armée bi comprendre nga li ngay wax. Firawna la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba dogu na ca dafa war a bëgg a xeex ak suri te ñun dañoo bëgg a sécuriser ginnaawam ngir àll beeg yëpp ñu sécuriser ko suri daal la bëgg a xeexe ji nangu nga loolu yow nga dem waaw nangu naa bàq yi nga dem ci àll bu tàng boobu jant bu tàng ba àlle lool nga bëgg faa dem xanaa xalaatul ni nga ko jegee xamul ni yow rakku magu jabaram nga damaa bëgg a sori Firawna damaa bëgg a daw yóbbaale sama diine xanaa gisoo ni maye Haamaan lépp lu aju ci buur bi rek Haamaan moo koy gàddu ndax xam nga ni néegu yàlla boobu Ibrahima tabax foofu la nekk xam nga danañ ko làmba xam suñ demee rek daal di jéem a aj foofu danañ fexe ba xam place ba dem aji fa insha allah loolu la décidé day waaw loolu tamit occasion la ci man ma may néegu bi yàlla ba càngaay lu rafet a rafet loo xam moom lañ sàng néegu yàlla bi bu ko defee ma jox la ko nga yóbbaale ko allahu akbar cay na dugg si ne nag ngir xool nag Moussa leen bu kenn wax bu ko kenn yee moom yàlla jël xolam bi rof ca Moussa ba mu fees dell mu koy yëg ci jëmm ji di ko yëg ci yaramam ba mën a toog tàqali kook xale bi wala gone gi wala liir bi senn saa mooy Mariam mooy mag ji yaay booy
jox ma Moussa su mandi na naan na ba mandi jugal yaay booy jugal nga nga jàkkaarloo kilifa gi nga xam ni mooy borom mbaxana buur bi kii mooy soxna buur bi kii mooy la première dame jugal nuyu ko yaay booy xale bi nam ca daawul nam bañ na bajoon na ñëpp nan la nangoo sa ween wi sa sow mi xawoon naa dee saa sang bi day sama xet dafa neex sama soow daa neex looloo tax mu namp sama ween wi sama xet neex na sama soow neex na cey ndeysaan ni bi xóor may leen ñu waxtaan nag du ñëpp ko war a dégg footum biir la wala waxtaanu biir la wax ma dëgg soxna si du yaa jur xale bi yaa ko juram bëggu tedd gi képp yaay nga su la neexee it nekk bis ne tey su la neexee ma nekk yaayam ndax képp koy nàmp rek yaay nga soo ma defee yaayam te man nangu ndeysaan mi sa ban sa meññetu xol la sa biir la xaw ma ko woon إنما عليت أنه ثمرة أحشائك مولاتي sama kilifa gi لو ادعيت أنه ابني sa doom la لما صدقت kon dooma dëggal de كيف ألقيه في البحر labul ولا يغرق gaynde géej ji lekkuñu ko njaay àll yi lekkuñu ko topp nag ma fekk ko ci sama kilifa gi mu yow mi nga koy wattoo ko aar ñu ko nàmpal mu bañ ñëpp ñu kenn du nàmp ci kenn topp nag bi ma woowee ci moom xale bi rek mu daal di nàmp ci man bàyyi fa jigéen ñi ci àdduna bépp man dong la nangoo nàmp kon sama kilifa gi lii kenn mënu ko woon a gëm maanaam romb na imagination nit mënu ko imaginer kuñ ko waxoon doo ko gëm allahumma allimna min yow ban xeetu nit nga bokk ci sëti Yaqub yi laa bokk ana sa borom kër sama doom bàjjen la ci laawi nii la bokk sëti laawi yi liggéey comme waa banu Israël ñëpp jaami buur bi lañ bokk yóbbu nañ leen ca suxra ngir ñooy tabax jaamukaay yàlla yaag di yanu xeer yaag di toj xeer ya ak di sàmm xar ya ak sàmm jur yi nu mu tudd moom Imran la di doomu Yasxar ñoom ñoo ko jël yóbbu ko suxra ay weeri weer ñun ba tey bañ ko yóbboog léegi xamuñu ci lan la nekk allahu akbar cey ñaata doom nga am xanaa Mariam bi kam Haarun sax amagul ñaari at ñaari doom yooyu laa am kon nëbb na beneen ba allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ndax bëgg nga nekk kuy nàmpal Moussa ma féetale la nga koy nàmpal bu ko defee nga nekk ak ñun fii ci palais bi dëkk fi nag fii ak ñun dikki sa sang bi nit dañoo ñàkk amuñu dara soo ma joxoon Moussa nag mu yóbbu ko fa ñoom amaana sag mbaax ak sa teraanga dana ma fekk foofu bu ko defee ma àggale ko ci samay mbokk ak samay jege ñaari ñu xam ko bu ko defee sa teraanga ni ñu fa fekk lu ñëw rek ma bokkoog ñoom yow de soxna su tedd nga soxna su yiw nga comme yaa ngi xalaat say mbokk di xalaat say dëkkandoor xalaat say jege ñaala pour loo ma am loo am bokkoog ñoom yow innaka la mar'atun saliha soxna sell jigéen day yaatu mbokk yi jigéen day yaatu dënn jigéen day ubbee bexoor lu mu koy sas ak dund boole ci soxna si kii nga xam ne mooy nàmpal Moussa bind ko ci ñuy jox ak dund léegi nag soxna si mën nga koy yóbbu waaye saa yu dégg andi ñaari yoon ci bis bu njëkk heure bu njëkk bi mooy balaa jant bi
balaa janta sox والثاني nga indil ma ko balaa moo guddi daal nag ma indil xale bi قبل دخول الظلام. الدنيا لهو waaraatekat yaa ngoog àdduna kërug naxaate la ak fo وإذا استسلم المرء nit ku لها su jébbaloo ci àdduna فتنته بغرورها àdduna dana ko wor dana ko وألهته fitnaal بأملها dana ko mébétloo حتى يستنفذ أجله ba mu ayam jeex sax ci bis bi nga xam ne rëccu amul sens ginnaaw dee nag lenn nekku ليس fa بعد الموت lu dul nga dugg àjjana wala nga dem safara rek الجنة أو النار. allahu akbar waaraate gaa ngoog ñu xool اللهم نرجو yàlla ñu رحمتك ngi yaakaar sa yërmande ونخشى عذابك yàlla ñu ngi ragal sa mbugal اللهم yaakaar sa نرجو yërmande رحمتك di ونخشى ragal sa mbugal عذابك ndeysaan fekk nañ leen fa nag nañ leen fa de ويلك يا سفيه يا mi tuskare ñeel na la yow mi ñàkkum xel فاغضب فرعون da ngay merloo Firawna إرادته nga may def yi لولا أنه رعى kon Firawna lim sàmm sama diggante ak moom dalay rey ثم تترك خدمة وقال صاحب في- العرش والتاج لتفرغ dof yu mel ni nga bàyyi ay dof lañ ko topp leen لأبناء kii doomam la السرقة yaa والدماء bàyyi booy bul xeeb gaa yii لا ñoom ñoo تحقر gën ci kaw هؤلاء، suuf فإنهم شيء. خير من على الأرض من الناس dañuy ñaan yàlla suba ngoon إنهم يدعون sàkku ci jëmm yàlla dong moo leen tax a jóg génne leen xale yi sama pale bi ki mooy Sino nag ki leen wane ginnaaw ano mooy mag ji mooy borom lu xonq li bàyyi ji mooy wax nii اقتلوهم إن رأيتموهم يدخلون من سور القصر Naafiya mooy bàyyi ji mooy wax mu ni génne leen ci bale bi yaaw saa bàyyi mooy Naafiya أخاف عليك من غضب الله man ragal naa yàlla mere la de yàlla mbugal la de bàyyi booy هؤلاء الذين من إلهك عليهم من yàlla بيننا ji moo tax ngay fooy ñi ci man لو damay fooy كان في دينك خير bu doon sa diine lu baax a ngi ci ما دخل فيه أساس kon nit ñu torox ñi gën a suufee duñ ci dugg sa diine caaxaan ji ki mooy Naafiya mooy bàyyam kii nag magam la anoo la يا أبتاه saa bàyyi لا تجادل هذا السفيه bul wax ak ku dof kii أما تراه يذكر إله البدر xanaa gisoo muy wax ak yàlla الذي yàlla kaw يعبده gi دون آلهتنا mu koy jaam bàyyi suñu yàlla yi ما من إله yàlla ku dul kenn yàlla dong ak noonu la noonu nga wax yow إذا اسأل ربك شيئا يا لجلو ما يدر. يستجيب لك yëkkatil say loxo nga ci asamaan ارفع يديك إلى yëgal sa السماء yàlla ñaan ko ba xam واشعر إلى ربك nee na neel yàlla na la may tuuti loo lekk قدر نواة wala may la ay pepp ak أو dugub قدر حبة wala or من ذهب أو doo فضة. am dara loxoy neen donc ak sa baat bu dellu ci yow kon yow amoo dara ngay wax ay yàlla si déedéet dëggoo lu xew yow لا la ñaanuk ceddo ما كنت لأسأل man ربك wir na ma li may شيئا. am naa jeexin bir na ma xam naa bu baax فأنا على بينة waaye yow da ngaa gisul li ma gis ولكنك لا mën naa laa forcer nga gis te yow da ngaa gumba ndax mën naa laa forcer nga dégg fekk da ngaa tëx tuskare ñel na la هألزمك أن man ngay wax ak تسمع moom وأنت waxi أصم. noonu yi waxi ban man ngay xanaa mu ne man maay surga Firawna تكلمني man maay borom كلام ñaari tool yi الأنداد. وأنا maa la خادم ëpp فرعون. alal maa la ëpp mbooloo dama lay duma baal jàmbur أنا أكثر منك مالا يبقى يكون حلو. وأعز نفرا أنو اترك أخاك ah لم ترك أنو آمن فرعون فيه أباك bàyyil sa mbokk mi bàyyil sa frère ما دام لم xanaa gisoo ni Firawna jëflante ak moom ci ak baayam سنحور comme yow أخي waxu la lu bon kay bàyyi ko seen xóot yow sama doomu baay أنت ma doom أحد ci kilifa yi nga ci ñi jiite Firawna ci jiite yaa jiite armée bi yow bàyyi texu Firawna وقد علمت أن xam nga moom fasante nag yow kóllëre ndax doo wax ak Firawna ci sama doom ji mu jox la ko bu ko defee mu jox la ndigal nga dugal nga def ko soldat dootul nekk ci njabootu buur gi waaye bu ko defee mu nekk soldat ndax mu sori ma maag sama njaboot sori magam bi sori génn sama pale bi ay jamono amaana xel mi ñëwaat ndax dafa waye di cay proposé na ko nag pour mu jël sinon nag boole ko ci armée bi ndax du am jàmm rakku Firawna la waaye du am jàmm سأنظر في هذا الأمر dinaa xool ci loolu
dama bëgg nga bàyyi moom ma waxtaan ak moom may ma waxtaan ak moom rek حتى أكلمه على may ma waxtaan ak moom Naafiya ni mooy xale yi moo papay gis nga ko noonu di dellu moo papay xale bu góor bi sinon dafa gëm yàlla di ko nëbbu kii tamit muy sin xot mi di kilifa gi ca dox diggante bi ku gëm yàlla la waaye daf koy nëbb moom tamit ñoom ñëpp mbokk Firawna lañ nag ay doom bàyyam lañ رأيت وسمعت كل شيء dégg naa lépp gis naa lépp te boobu ba ma leen déglu leen yëgu leen sax لو دعوت sa mag ji dafa dof ab yéefar la ولا خسف soo ko ñaanoon yàlla yàlla ala ko léegi yàlla nangu sax ñaari toolam yooyu muy tiitaroo naan maay borom tool yeeg maay borom alal ji mënoon nga koo ñaan yàlla yàlla ala ko rek yàq alalam jëpp mën naa nekk kay ذلك في قلبي واستيقظت loolu nekkoon na ci sama xel sax waaye wóor na ma su ma ko ñaanee yàlla def ko وما منعك dal moo la tere def ñaan googu أشفقت على أبي damaa yërëm saa baay may ragal baay ji loolu laalaale ko ndax lu dal xale bi dana ko dal ndax ñoom ñaar moo nekk ci wetam sinon إنك لمن الصالحين yow day bokk nga ci góor ñu baax ñi naa bëggoo ànd ak man تحج معي aji màkka ca néegub yàlla ba الله الحرام da nga xam ne Ibrahim ak doom ja Ismaël ñoo ko liggéey سألحقك ضابطا naa la def ab soldaar ñu dem ca sow ba ولسوف تحمل كسوة bu ko defee di nga gàddu yére kaaba nga xam ni sama sœur moo ko liggéey waaye nag بد من معلومات il faut ñu am ay xibaar yu wér ci Makka bala ñuy dem ñu xam Makka fa mu féeteeg bu ko defee suñ ko xamee rek doog a mën a départ أتدري ndax xam nga maam lu tax ma ñëw tey góor gu tedd gi ah xaw ma ko de lan la إن امرأة عظيمة الشأن في هذه البلاد soxna buur bi nekk ci dëkk bi ku gëm yàlla la وتتبع topp na diine lislaam waaye nag day nëbb ngëm yàllaam وكان daloon بلاء nag قد نزل بها amul woon lenn lu ko mën a لا faj شفاء له عند الأطباء yàlla wan ko kéemtaanam yi mag ya الله الله عظيم ba آية mu dindee la nekk ci moom ci feebar كشف عنها ما نزل بها mu delluwaat gën a wér melokaanu gën a baax boobu أحسن amoon مما كانت فنظرت لله أن تكسو mu nisër ci yàlla ni dafa bëgg a sàngal néegub yàlla ba Ibrahima ak Ismaïl mu sànk ko yére mu defare ko or bu foor yérey or فما حاجتك إلي في هذا kon léegi mbir mi loo ma ci soxlaa أنا كما ترى شيخ ثان te منقطع man daanaka samay at jeex na màggal laa xamatuma ci yooyu dara حاجتي إلى علمك sama soxla daal mooy damaa bëgg a xam فتحيطني خبرا بما عندك damaa bëgg nga من dellu أوصاف هذا nga dolli البيت ma ci xam-xam ci melokaanu néegu yàlla boobu ومكان melokaan wa ak place ba mu nekk حوله ak la ko wër وسدنته والقائمين ak بحفظه ña ko yor ak ña nga xam ne ñooy dundal kaaba ga ak di ko taxaw صار علمي sama xam-xam daal أنه ما زال بنو sëti إسرائيل Ismaïl yi daal يقومون على ñoom ñooy liggéeyal néegu yàlla ba ورفاق ñooy الحجاج ñooy والسقاة. nandal ñi nga xam ne dañuy aj si ñoo leen taxaw ولقد زارني شيخ من أحفاد أصباطهم منذ شهور benn góor ci ñoom ca sëtu Ismaïl ya mus na maa ziar si ay weer ngi seer ñëwoon na fi إلا أن رؤساء boole woon ak sama doom yi pour mu dalal leen كانوا في انتظار waaye kilifay nekk tasxiir moom فأخذوه إلى ndekete ko ñu ngi doon xaar sama doom jooju pour jàpp ko ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Sufra الصحراء ñoom لقد كان sama doom ابني jooju nag كاتبا bindkat la woon ci xaydaare yi la doon bind يرصد في da daan صحف bind bind yu rafet lépp loo xamee ni xam-xam la rek daan na ci من bind أصول ci دينه cosaanu diineem ووصايا آبائه الأنبياء boo fekkoon jot nga ca document yooya مرت على هذه ci الصحف soxnaam sa ak doomam ja عند امرأته kon di nga ci jariñu bu baax a baax انتفعت بها كثيرا أيها الشيخ الجليل أنا لا أعرف حتى الآن اسمك ولا قومك man ba tey xaw ma sa tur xaw ma saw askan ولا أين أعثر على صحف ابنك laay def ba jot ci fooy yooyu ابني sama doom يدعى ñu ngi koy tuddee Imran doomu Yasxar وأنا من man ci sëti Laawi la bokk doomu Yaqub ابن إسحاق doomu Isxaaq ابن di إبراهيم doomi Ibrahim فاذهب إلى محل mal ci quartier Laawin ya واسأل عن بيت nga laajte sama doom yi sama kër doom jooju وخذ bi ma nga jaaro bi خاتم jaaro bi muy mandarga buy wane ni maa la yónni ci soxnaam yu kaabit ab doomam
nga laaj leen mandarga boobu bu ko defee boo leen ko wane jaaro bi danañ la jox téere ya nga xam ni moo fa nekk bu ko defee nga jàng ko xam nag dëggantaan yoonu Màkka ndaxte bind na ca histoire